Thiénaba TV est à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Si elle t'a plu, appuie sur abonner et sur la cloche pour ne plus rater les vidéos qui suivent. Thiénaba TV, avec vous, avant, pendant et après. kon ñi ngi noonu gis ngeen labba yaa ngi noonu di ñëw alix maa ngi neen di jiitu pour ñu war a gisee ak nag buur bi kii atte misra amin xawti bi yàlla na dund ak jàmm ماذا جرى الإخماع؟ الإخماع lu xew حتى ذكرتنا أخيرا xanaa yaa ngi ñuy doog a fàttaliku déedéet sama gars yi ñoo ma forcé rek bu du woon forcé gi ñu ma forcé sa heure noppalu bi dama la ko daggal قلت من هو الذي أجبرك؟ kon waxal ku la forcé dama ñëw pour jàmbat Youssouf damaa ñëw pour sàkku ndimbal nag ñu waxtaan dañoo jàmbat suñu ndax di ngeen nangu ñu jox leen alal pour ngeen jaay ñu leen ci blé bi. blé bi nag mooy capital waa dëkk bi moom la ñu dundee. nee na ko tamit yàlla ji fi nekk te ñëpp la fi nekkal. amin ñëpp a ko bokk. te it labbe yi nag ñooy gàddu nit ñi seen ngëm yàlla ñu leen koy gàddeel. bu dul woon ñaan gi nga xam ni waa labbe yi doon nañ leen ko ñaanal dëkk bi kon du ngeen am jàmm du ngeen am xéewal. kon yéen góorgóorlu leen woon dimbale fexe nit ñi dimbali Youssouf ci liggéey boobu mu tëraloon ak li ngeen doon denc ci seen magasin yi. ne ko ah kay loolu du dëgg de yooyu nga dégg yëpp du ay dëgg waaye nag loolu bu jotee rek danañ leen ko wax daan nañ leen jàppale. li may laaj mooy bu fekkee saxal ngeen jaay bësi bi lan moo tax ngeen koy jaayee ñenn ñi benn junni dañu ko jaay ñetti junni. nee na ko laajal ñi léegi est-ce que lii lu gën ñi mooy ñu ubbi tuuti seen magasin yi xool or ba fa nekk. waaw alal jooju ngeen denc est-ce que mën leen ko dépenser yéen tamit yéen daal daa mel ne plan bi ngeen tëral daa mat léegi da ngeen ko def ba pare. nee na ko nag fi mu nekk Youssouf nee na leen kenn nag forcé wu leen pour ngeen jënd nag wax dëgg yàlla nee na ko kenn forcé wuñu nag. waaw loolu am na ndaxte mën nañoo jënd ci beneen dëkk wala beneen réew bu dul ci yéen ñi mën nañoo nee na ko d'accord naa yow ci xalaat boobu de yéen ay góor ngeen su leen neexee yéen moom seen bopp mën ngeen a jënd ñeneen ca ñeneen buur baa ngi koy bëgg a tànkam mun ko may ma ak ñoom rek. léegi damaa bëgg ngeen dem ci yeneen dëkk yi ngeen jëndi foofu bu dee am ngeen lu ngeen jënde dem leen bu dee am na fa kay dem leen amul benn problème. damay bañ nag wax bi ñu wax ñun ngeen yaakaar ni ñun dañuy dem pour jaamaarloog état bi pour lii nga leen loolu taxut a jóg kon léegi merci jërë ngeen jëf ñu ngi dem ñoom gedd nañ gis nga dañoo ñëwoon pour négocier pour ñu wàññi leen li ñuy jaayee. kii loolu liggéey bi mbirum état la ca mën na koo ñaawal ca it vraiment mën naa dem ba affaire bi andi leen ay jafe-jafe ëllëg. léegi ne Youssouf nee na seen xel dal man jëlee naa ci xam-xam bu bàyyi ko sama borom ñoom bàyyi leen rek dana dem ba jafe-jafe yi ñu am dana leen forcer ñu ñëw jëndaat kii bi. buur bi nee na ko li nga wax moom dëgg la gëm naa ko. أرجو لتوقعات جناب يوزرسيف أن تصدق في نهاية الأمر. xalaat naa dal Youssouf li mu wax yëpp nekk tegu ci yoon. فاعلموا أن كل البلاد المجاورة لبلادنا قد أصابها القحط والعسر. xam leen ni dëkk yi den rek suñu dëkk bépp am nañ jafe-jafe ci wàllu bekkoor. أبدا من تأمين الحنطة من أي مكان آخر. kon Alioune Maw ak ñi mu àndal mënuñoo amee feneen bësi bi fu ñu ko jëndee. lii de xalaat bu rafet la kon. هذا جيد لهزيمة الكهنة. léegi nag loolu dana tax ñu mën leen a not. أبدا لأهل تلك البلدان. ñoom mënuñoo fexe ba amee li ñuy jaay mënuñu ko amee ci beneen dëkk buñ ko jéemee def tamit dana jafe ci ñoom kon yéen na seen xel daal fii la ñuy mujjee waaye Youssouf xel ma ngay xalaat leneen nee na waaw waa Kanaan ñoom tamit nan la ñuy def ay sama mbokk yi saa baay ak njaboot ga xel maa ngi foofu allahu akbar kon jafe-jafe yi comme que xam nañ Youssouf xam na ni yeneen dëkk yëpp am nañu bekkoor léegi nag la leen dal
kon dana dal waa ay mbokkam muy waa Kanaan muy mbokki baayam léegi nag gis nga ñoom lay xalaat ñu ngi nii di góob ñoom waaye la ca gën a yéeme mooy ngóob mi daanaka daa mel ni demewul noonu lañ ji woon bari na lool waaye lañ góob daanaka tuuti na de wala la ca génn tamit nekkul loo xam ne boo moytu danañ ko mën a dunde mbokk yi kii mooy laaw yi gis ngeen ko léegi ñoom ñëpp ay mag lañ amaana gëjoon ngeen leen a gis gis nga de lañ doon góob ak liñ góob tey dafa wuute parce que lii dafa tuuti lool daa màggul Yahuza gis nga bële bi léegi nii lii lañ góob nii la mel ah lii est-ce que war nañ koo góob بنيامين قل لأبينا إن القمح كله على هذا النحو Benyamin demal jëlal li nga demoon ko sa baay ngoon ko mbay bële bi yëpp nii la mel انتظروني لأسأل ñu xool ndax dana ko mën a est-ce que lii nañ ko mën a góob Baye ma ngi leen di jàng nag seen yoonu maam Ibrahim nee na ko ñin mooy li mooy suufu Ibrahim yére téere maam Ibrahim bii la yoroon nee na ko suñu maam jooju kenn la woon ci yonent yàlla yi mooy mu ne est-ce que am na ñu doon dund ci dëkk bi Kanaan ñu dul ñun nee na ko am na ñeneen ñu ko dëkkoon ñu dul ñun maam wax ma la moo tax ñu ñu wooye banu Israël nee na ko ñu njëkk ñu ñoo leen ko doon woowee yéen samay doom ngeen samay sët ngeen sama beneen tur bi bu dul Yaaqub mooy ba Israël yéen ak sama seeni baay yéen la ñuy wooyee banu Israël man mooy maa Israël allahu akbar mbokk yi gis nga suufu Ibrahim la yor ni ngeen ko jàng inna haada la fi suufil ula suufi Ibrahim wa Muusa suratul Aala mooy document yooyu moom lañ yor moom la maa Ibrahim yoroon sama doom lu xew waa dugub bis bi de nii la mel mooy dugub ji nii la mel est-ce que mën nañ koo góob donte duñ ci am sax lu bari buñ ko góobee waaye mënta ñàkk la am ban pexe la ñu am loolu rek lañ mën a góob léegi fexe leen ba góob lépp rek lépp lu ngeen ci mën a denc ngeen denc ko waaw ci ngeen bañ tamit bañ a yàq daal ndaxte lii buñ ko defee mën nañoo indil leneen lu bëree bëri nee na ko ah buñ ci amul lu baax de boo moytul bàyyi may ñoo koy mujjee nee na ah li ngeen góob rek fexe leen ba jëfandikoo lool rek ñoom la leen jaaxal mooy fi mu nekk nii bële bi yi ñuy góob nii wax dëgg yàlla dafa tuuti lool mu ni fanweeri at a ngi nii yàlla di def xéewal ak barke ci dëkk bi waaye depuis bi ñu ñàkkee seen mbokk mi ba léegi daanaka amuñu lu leen mën a suur ci ay jafe-jafe rek la ñuy nekk Yusuf lay wax ñeen sama doom yi ay sama doom fan la nekk waaye bokki dellu nañ ca dëkk ba dellu nañ Égypte léegi nag xam ngeen ne njaay mi tàmbali na léegi nag ñii ni di waxtaan ñoom làppe yi seet nu ñuy def nee na leen dugub rek moo fi Misra rek moo am luñu dugub Yuusufa ko yor nee na ko mën nañoo wut ci yeneen dëkk yi kay wuti fa nee na ko xam naa ci xibaar yu dëkk yi de dëkk yépp daal loolu amu fa dara am nee na ko seet leen yeneen dëkk man ngeen amee feneen bele ab dugub fudul fii seeti leen kee moom nee na leen man xam naa yeneen dëkk yi laaj naa seen information nee nañ dara amu fi fii rek moo fi am ci Yuusuf moo koy jaay kon jënd leen ci moom gis ngeen binaa rusi gi noonu doon leen bàyyi xel ndaxte ñii ñu jara bàyyi xel lañ ñu jara saytu lañ moo tax état toujours dafa am ay agents secrets yoo xam ne ñi dañuy jaxasoo ak nit ñi ngir lépp lu nar a lor état suñ ko xamee wax ko état ndax état mën a préparer boppam waaye gis nga gars yi fu nekk ñu ngi fay làmp waaye ba tey du sotti de
léegi gis nga yeneen dëkk yi gis nga ñooñu ay mbokk la ñuy jógee beneen dëkk bu sori ñëw nag ngir sa fas yéene wut si tamit lu ñu dundee ñoom tamit taxaw leen. ما سبب قدومكم إلى المدينة؟ luy sababu seenu ñëw fii ñun dëkk ba ñu dëkk fa la ñu bekkoor ba fekk moo tax ñu ni nañ ñëw fii pour wut fi lu ñu dundee. yéen xanaa ay prix yéen ngeen waaw xaar leen ma ñëw ma dem ca ñëwaat xool seeni mbir nee na ko bu ñu dugg nañu xaar ba ma ñëw xibta yéen yi Seydina Yusuf dafa waxoon ay dëkk ni dëkk sàngam ñoom bu ñu ñëwee bu ñu leen jaay nañ leen may gratuit ndaxte ñoom ay nit ñu baax lañ ay nit ñu yiw lañu waaye tamit sonaluñu état ci dara am nañu juróom-ñaar fukki jaam ci Tiiba ñenn ñi ay jaam lañ ñeneen ñi ay mbindaan jaam yooyu nag dañoo am soxla na ngeen leen ko may dund gi mu ne may déedéet da ngeen leen war a jël kay ñu liggéey comme que yéen da ngeen a soxla ay surga yu bëri ci liggéey léegi da ngeen leen war a jël nag bu ko defee ñu jàpp leen ci magasin ngeen leen di fay loolu kay moo gën bu ko defee moo gën ngeen leen may affaire bi gratuite mun ngaa xalaat rafet na li nga wax ay méngoo na sant naa Axnaatoon ak soxnaam ci jaba biñ ma la maye yow ngay soxna su baax su am xel di ma xelal. léegi daal jaam yi bu noonu rek lañ mën a jëflanteeg ñoom bu ko defee ñu jëflanteeg ñoom au lieu que ñu libéré leen bàyyi leen ñu dem ñu leen jox kii bi gratuite duñu fayeeku léegi dañ leen di jël ñuy liggéey état di leen fay salaire bu ko defee ñun comme que soxla nañ sinon dañuy wuti ay ñeneen di leen liggéey loolu di leen fay. te loolu ay pertement état la Hakim Yuzarsif mu màgg mi mu am xel naa dund ak jàmm maa lay nuyu ci buntu sow bi laa jógee am na dëkk yu jigéen ñun xibta yéen ñoom dañoo ñëwoon pour dugg si nee na bu fekkee waaw nee na nag ñooñu mën ngeen leen a jox waaye yeneen dëkk yi bu leen jox lu ko Malick wax nee na ku ngeen di jox tamit jox leen ko njëgu dund rek maanaam weer dund weer ku ci nekk tamit ngeen xool jamono ja teraanga amee ba alal ba nawet bi bare li ñu leen doon jaayee nañ leen ko jaayee tamit ci jamono ji buñ ko yokk ngeen xool tamit seen bagage yi bu kenn duggaale ci dëkk bi ay jaasi wala ay kii nuñ koy waxeeti ay ngànnaay parce que tamit loolu mën naa dugg ci dëkk bi fekk dafa bëgg a coup d'état gars yi dañoo bëgg a alak de dajale nañ seen xalaat yëpp même ci soxna si la ñu bëgg a waxal ni ko fi mu nekk sax dañoo xatal ci dund gi sax muy xenta bi léegi muy bës bi dañ koo xatal ci ñun yéen xam ngeen ni palais ba dugguma fa ay jamono ngi ni dugguma fa lan ngeen bëgg ma def ko ca buur bi jàpp na ni fi mu nekk maa ngi yéen ñooy kompolo nee na ko bu dee gëj nga fa ay weer tamit waaye nag foofu sa place la nee na ko juróomi at da ngeen waroon a fexe xamoon ngeen ni li ma jaaxal mooy Yuzarsif la mu wax yëpp daa am nee na ko yow rek yaay sunu yaakaar fi mu nekk Amin Xawtib bul wax Axnaatoon Amin Xawtib la tudd sama doom tuddul Amin Xawtib Axnaatoon sama doom Amin Xawtib la tudd du ma ko woowee beneen tur tur yooyu nga xam ne turu caaxaan la man du ma ko wax sama doom tuddul noonu soxna si dalal Amin Xawt yow rek yaa ñu mën a dimbali pour ñu mën a àgg ci buur bi kon bul fàtte liggéeyu Amun da doon bëgg a wax tur ba nee na ko baal ma nag Amin Xawtib nag moom léegi dañoo bëgg nga waxtaan ak moom rek amaana ñu am tuuti ci dugub beeg bele bi léegi dem leen man dinaa waxtaan ak moom dem leen gis nga dañuy sax gis nga fu ñu mën a jaar rek pour mën a am ci ndeysaan dund gi dañ koy daal di wut te ñoom nag ñoo doon gàllankoor nit ñi di leen wax bu leen jox Yusuf te léegi ci Yusuf rek lañ mën a amee luñ dundee moo tax jaar nañ ca Yusuf affaire ba dëgër ñu ne léegi nañ jaar ci yaay ji moom mu dem wax ak buur bi ndaxte buur bee kilifa gi yaa ngi merloo yàlla yi yaa ngi merloo Amun
amin xawtib bu la amun rëbbee yaag sa magasin yëpp di ngeen al Youssouf mi war na la war nañu ñun nee na yóbbu leen maire bi yóbbu leen bàyyi leen ma damay ragal pale bu màbb seen kaw de ngir Youssouf mi nga topp bàyyi leen ma rek bul merloo amun lu ëpp lii nag ragal naa pale bi daanu seen kaw ndeysaan mook doom ji nag ndeysaan neexatuñu nee na soxna si mer na de أنا واثقة أنها سمعت من المعبد أخبارا ساءتها man xam naa ni ci labbe la jëlee affaire bi information bi nee na ko loolu mu am labbe ñoo ko wax waaye bàyyi leen xel ni ñoom duñ musa am ndam ci li ñu bëgg saa yu sikki sàkk dal duggee ci man daal yow Youssouf ci kattanu sa borom da nga may daal di jox ay xalaat yu dalal sama xel sama sikki sàkk daal di dem sama xel daal di ñëwaat allahu akbar man wóor na ma ni yàgg sa borom am ngeen ay secret nee na ko ay jamono yi nii ñu ngi teewee lu mel ni xam ko lii gaañe Alioune Maahu ak njabootam foofu nag bu ñu leen gaañee rek ñu daal di jeex tàkk diine wéetal yàlla ji nga xam mooy diine dëgg ji dana fi jële lépp loo xam ne ay jaamu xërëm la nee na ko bis boobu lu am la dana jege léegi rek mu ñëw incha allah. xam ngeen ni nit ñi ñu ngi commencé xam nag ayibu lappe yi xam nga ay junni at a ngi nii ni ñu jokkoo woon ci yàlla ji amoon léegi dafa wàññeeku daanaka nit ñu bëri gëmatuñ ko cooy ndeysaan léegi nag li des mooy sant yàlla gërëm ko jokkoo moom ñaan ko nag ndaxte fi mu nekk nii ñaan jot na sëkk moo tax gis ngeen yàlla ñu ngi lay ñaan ci sa kàttan nga tasaare diine tawxiid muy wéetal yàlla jële fi luy bokkaale digub yàlla sa dig boo mën gëm naan dina ñëw cooy ndeysaan ñëpp a ngi tàllal loxo yi di ñaan yàlla gis ngeen buur baa nga ca ginnaaw moo daan jiite Youssouf waaye Youssouf tey moo nekk ca kanam man nag samay man xam naa ni soxna si ak ay pexe boo moytul danañu fexe ba labbee dal suñ kaw léegi nag bu mën léegi nañ leen tëj rek maire bi nañ ko tëj bàyyi ma tëj ko ci kaso bi rek mu ne déedéet nee na ko fexe ba mënta jokkoo ak nit ñi rek baax na mais bu ko tëj moom yaay kenn du ko tëj. السيدتي ستخضع للرقابة من اليوم. لا حق للكهنة في الاتصال بها. léegi nag dinaa fexe ba soxna si ñu koy xool nag léegi labbe yi dootuñu dem ci moom nañ ko def résidence surveillée. kenn warut a dugg ci sama yaay di am looy yàq sama diggante ak moom léegi dinaa fexe ay garde yoo xam ñoo koy garde ba kenn du fa dugg. nee na xibaar yi de tas na ci yeneen réew yi kenn mënuñoo dem wala ñu jënd wala jaay beneen réew bu dul Misra nee na ko dëkk yi wër yëpp tamit kii bi dafa wàcc muy bekkoor bi mu ne ñëpp ki nga xam ne dencoon na jox Youssouf mu dencal ko fi mu nekk jox nañ ko dépense ñaari at. war ñoo bàyyi nag liggéeykatu labbe bi labbe yi ñuy xiif nii nee na ko dooleem jëpp mi ngi ci am-amam mooy labbe bi moom labbe yi église labbe yi noonu ñi ngi jug nag di liggéeyal église bi ñoom loolu mooy seen mbir nee na ko fi mu nekk nii la gaa yi yor sax moo ëpp doole li nga xam ne moom la labbe yi yor. léegi dem leen ca benn magasin ba alal ja nekk ngeen dem nag ca Tiiba jëndi waaw gars yi lu ñu yokk prix bi xam nañ nañ ko mujj jënd rek parce que amuñu feneen waaw bu leen dellu si nag ci andiwu leen blé bi léegi nag ci Youssouf nekk gi fi Youssouf nekk forcé nañu nag fi mu nekk ni force ñu jënd ci moom mënuñoo jënd ci keneen mer na dinaa dal ci kaw Akhenaton ak Youssouf saa yu ma amee occasion su ma ko jamono mayee rek danaa dal seen kaw naa leen rey ñoom ñëpp ndeysaan léegi nag mbokk yi xool leen gis nga addiyee yi ñu doon laaj ak alal jën doon laaj nit ñi di leen ko doon andil fu sori lañ ko denc mbokk yi ñu xool danañ xam la leen gars yi doon jox anamu allahu akbar xool leen
mbokk yi li lépp alal ay or ak jamaak alal lépp a ngi fi te benn la ci magasin yi nag de gis nga li lépp or xaalis bu dul jeex. allahu akbar cay waaye yàlla na rey Yuzarsif yàlla na ko Amun rëbb lii alal ji kay moo tax Amun toll fi mu toll léegi Yuzarsif ak naatu alal ji ndeysaan ci seen loxo lay mujje yéene wuñu leen ko jëndi rek ñu ngi leen di nattal ni ñuy nattal nit ñaa ngi jënd ndeysaan ñett ñeent kooku nattal leen ko fukki kilo ak juróom yaay ama mun ko waa man la yow fukki kilo nga am nattal leen ko fukki kilo gaa yi gis ngeen alal ji mu indi أرجو أن تستحيل هذه الدراهم نارا فتحرقكم أنتم ومخازنكم فيها. lii daal alal ji ñu leen andil yàlla nekk safara këpp seen kaw yéen a wuñ leen. الدراهم هو كالنار التي تكوي قلبك ولست أراها تصل إلي. nee na kon safara soos ngay wax yow sa xol lay lakk waaye alal ji soo bëggee amuk dund daal faaw nga andi lii soo ko andiwul doo dund de na nekk safara tuur sa kaw waaye du ñun. ba ñetti junni la mun ko waaw kon leefal leen junni kilo ñetti junni kilo ki ci topp nee na ko ñun ñu ñuy jaayee ñeneen ñi benn ñun ñu ñuy jaayee ñett ñu ñoo bon mu ni lii mooy suñu alal ji ñu leen doon jox nee na gis nga de alal ji ñu leen doon jox ñoom seen bopp lañ koy def mu ne ñii kay lii tax ñii kay suñu alal ji ñu doon lekk moo tax seen biir yi rëy rëyaay boo xam ne sax seen i tànk mënuñu koo gis lépp nag moom mënuñu koo transporter yóbbu ko léegi nañu yóbbu leen li ci des ñu bàyyi ñu jël si ko beneen yoon léegi nañu yóbbu sëf bi ci indi après jéem a jël si waat beneen bi gis ngeen Zuleyxa mbokk yi léegi ni màggete ba xam ngeen ni ay xalaat yu met yu yàgg ak naqar day màgget loo nit waaw la borom burdu ne woon yaa laa'imi fi hawal udri ma'ziratan minni ilayka walaw ansafta lam talumi Zuleyxa looloo ko dal ñu xale yaa ngi koy reetaan ndeysaan cay sonn na ay waay kii tuumuranke waay لماذا تتسبب في أذية الناس؟ هل أنت مختل؟ lan moo tax ngeen koy lor وألعب في مكان آخر. dem leen seen yoon aywa سيدة زليخة أهذه أنت؟ Zuleyxa yaa nekk nii ولكن كيف لا yow yaay kan تعرفينني؟ أنا كنت في الملك إحدى la moo tax xàmmee woo ma وبعد أن man ci sa ñàmmi jaam yi laa bokkoon تزوجت وأصبحت من léegi الرجال. bi nga baalee ñëpp nag ñu dem seen yoon man ci laa am borom kër nag léegi borom njaboot laa جيد أنك رتبت. léegi man yow la ba tey mën naa laa liggéeyal loo bëgg تعالي سيدتي تعالي إلى بيتي إنه في الجوار. ñëwal ñu dem sama kër fii la nekk soriwul إلى أين؟ man damaa war a dem fan nga jëm fii du yoonu pale ba de أن يوزارسيف عازم على السفر إلى بلفيس. dañ maa wax ni Yuzarsif dafa jóge ca dëkk ba léegi ñëw na ci dëkk dafa tukki woon léegi nag fa muy jógee buntu Misra boobu muy jaare fa laa bëgg a dem ndax ma gis ko من طريق الشام. amaana bu jógee man fis balaa yàgg ممن سمعت ذلك؟ dama kaa bëgg a gis nag صديق أو لعله غريب أراد لك الأذية سيدتي. amaana nga gis xarit bu la ko wan wala كان أحد الفتية من السوق والأزقة وأظنك أعطيته جائزة est-ce que am na kuy sopp ak kuy bëggati ألا ينبغي لمن yow de bu ñëwee nañ la may ay yow kay dañ laa war a jox teraanga جائزة عظيمة حتى ولو كان خبره Yuzarsif daal képp ku ma jox benn xibaar bu jógee ci moom danaa la neexal kon ko waa bu dee xibaar bi ñu la wax wérul nag ولكن سيدتي عيناك أصبحتا لا تبصران جيدا فكيف عساك تنوين أن te yow say bët gisatuñu ما زال فيه léegi nan nga bëggee gis Yusuf nee na ko ah kay man kay su ma jàkkaarloo moom naa jàkkaarloo moom rek danaa ko gis يكفيني فقط mu ni sama bët yi li muy ñàkk a gis su ma jàkkaarloo Yusuf moom dinaa ko gis فهو شيء. دائما معي وبصحبتي وهو دائما Yusuf toujours mi ngi ànd ak man ci sama xol المغلقتين
moo muur sama bëti xol moom Youssouf man mënumaa dund sans Yuzarsif maa ngi préparé toujours rek pour jàkkaarloo moom bis ci bis yi nee na kii daal bëggeelam gi amoon na fu mu yem waaye léegi nag saxaf mooy mbëggeel goo xam ni amatul fu mu yem day jël sam xel jël sa xalaat jël sa doole jël sa ndaw jël sa lépp loolu mooy ashaq mbëggeel gu yéeme ngi noonu waaye Yuusuf gis ngeen ko noonu léegi nag jógee na Manfis ñëwaat ak si Tayba nee na Yuzarsif a ngi ne xool leen Zulaykha ngi ne leen ndeysaan Youssouf moom la gis na ko de dégg na woote bi ndeysaan moom la waaw kooku la de léegi nag kooku la doon génn jamono ju nekk lu xew sëñ bi da am koy wër dafa am ku may wooye Youssouf ca tur bi ñëpp xamuñu Youssouf sama tur ñu bëri xamuñu ko Yuzarsif rek lañ xam ndax da ngay wër kenn sëñ bi dama dégg turu soxna samay wooye Youssouf هل تجدون صاحبة الصوت؟ البحث لا يجدي فالعثور على شخص بين هذه الجموع أمر غير ممكن nee na ko pour nga gis ko ci mbooloo mi dana jafe nañ dem départ waaye mbokk yi Zulaykha gis nga ba tey découragé wul bëggul tamit feeñ dëggantaan dafa bëgg rek moom gis Youssouf waaye rus na Youssouf gis ko ndax day jàppandu ko bëgg gis nga gars yi nag léegi ñi ngi indi kayit bu yoone ni bàyyi nañ leen libéré nañ leen léegi ñoo moom seen bopp ñoo ñooy mbindaani Zulaykha yi waxoon nañ leen bala ñoo nattal jaam kenn ko nattal lu dul ñu bàyyi ko sangam libéré ko boyal ko mu moom boppam ñu doog ko doon nattal yow dañ laa goreel yow tamit يحق لك استلام حنطة شهر كامل بالمجان. léegi yow nag am nga dundu weer fii état moo la ko may waaye nag da ngeen di des di nekk jaam yi état ba tey fukki kilo. أنا أدعت يمين ابنة بنتي. man maay Buti Yamin di doomu Inde. gis nga ñoom dossier bi ñu yor rek daanaka ku bokk ci dëkk bi rek yaa ngi ci biir liste bi. moo tax ñii kii day xool ba pare jox ñu la ñu vérifié ñu doo kaa joxaat lii tamit kër yi la bu yoone ni yow yaa moom sa bopp léegi léegi nag am nga dundu weer allahu akbar kay fukki kilo jox leen kooku mbokk yi gis ngeen lii dañ koy def yu ci bëri dañ koy def mu nekk nuñ koy waxeeti mu nekk sunguf du lépp dañ ko def kii rek waaye yu bëri dañ ko def sunguf soo xam ne mën nañ koo denc daanaka lu mat ñetti at nga technique bi Youssouf dañ leen lii na ngeen ko def dugub joo xam ni da ngeen koy bojj wal ko bii ci des du ngeen ko wal man ngeen koo bojj waaye du ngeen ko wal yi ci des ngeen def ko mu nekk sunguf ndaxte ku soxla ci benn bu nekk ñu jox la ci gis nga niñ koy liggéeyee noonu nga xam ni suñ ko yëkkatee rek dañ koy jëri bu ko defee sunguf si féete ne la doom yi féete ne la man li ma jaaxal muy mënuma fàtte Zulaykha mu ne kan nga waxal mu ne Zulaykha man ba tey damaa bëgg Zulaykha gis nga nag lañ leen may nag ñu ngi koy yóbbu nag ñoom amuñu fenn dëkkuñu fenn fenn rek lañ mën a jëm mooy ci pale bi ca pale bi génne woon nañ leen léegi lan la ñuy def ci nag
شغلنا الحديث وسهونا عن ñun mënuñu woon a dellusi fii إن رأت السيدة زليخة الآن ah comme kay jaar nañ ba ak fii kay تتثاقل من عودتها léegi nañu jéem a xool Zuleyxa fu mu nekk أتوافقين ah أن buñ ko نعطي waxee dellusi السيدة nañ dana بعض kontaan ak li ñu ëndaal أجل أنا أوافق لأنني أعلم kon da ngaa bëgg ñu jox أن ko السيدة لن تقصد أنا واو. المخازن أبدا لطلب الحنطة أخشى أن تموت جوعا نهاية man xam naa ni moom mënut a dem ca magasin yi di wuti lu mu dunde léegi d'accord naa ak yow nañ dem jox ko dund gi wax dëgg yàlla ndax ñun moom rek la ñu xam te teraanga bu nekk defal nañu ko ترى إلى أين ذهبت السيدة زليخة؟ أنا لا أدري est-ce que xam nga fu mu war a jaar man ngi xam fu muy jaar سيدتي amaana mi ngi ci biir pale bi nañ dem xool ba xam سيدتي soxna si Zuleyxa sang bi Zuleyxa سيدتي سيدة زليخة سيدتي allahu akbar mbokk yi pale bi gis nga de dara nekkatu fi ñu ngi koy wër rek سيدتي fii bari woon nañ nit ay jamono سيدة ndeysaan زليخة moo tax am saxul ñàkk saxul سيدتي أين ku ci nekk أنت؟ la la yàlla jox fexeel ba jaamu ci yàlla def ci ngërëmal yàlla ndaxte alalu àdduna moom daanaka demewul noonu سيدتي ku yàlla xañ tamit jox la lu néew lu tolloog lu yem sëg dund sant ko yàlla ndaxte amaana bu la yàlla réglé yomal xiyam ci sa alal doo sonn doo fa yàgg لقد تذكرت moo tax nee nañu aljana ña fa ëpp mooy ñu ñàkk ñi ndeysaan في ميعادها المعهود man xam naa fi mu war a jaar قريب تعالي بنا نطحن بعض القمح ثم نصنع xam naa Youssouf day waaj a ñëw xam naa boo moytul côté boobu lay war a jëm moom fu mu déggee ni Youssouf léegi mu jóge ca tukki ba rek moom day daal di dem foofu ndeysaan mbokk yi xam ngeen soxna si de bu ñu leen waxoon ni mooy borom teraanga ji moo fi gënoon a taaru ci dëkk bi waaye ndeysaan lan moo ko yóbbee jafe-jafe yi mooy dafa laalaake rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon yàlla nee na képp ku noonu sama wàll yu déclaré naa la guerre yàlla nag wóorul moo tax nit ñu baax ñi mag ñu baax ñi lu ñu xam ci ñoom ci mbaax nañ koy wax di leen ñaanal nit koo gis moo xam yéreem oyof na moo xam yéreem borom alal la moo xam ku ñàkk la jàppal ni ñëpp la gën rek ñan ñoo nekk fii caay moom nag dafa am yëg-yëg bu sori مرحبا سيدتي أهلا بك في بيتي laaj naa yéen a ñan ñun la وجدت في أرجاء القصر ñun ñooy sa surga yi الخبز الطازج لقد علمنا أنك عائدة قريبا لا شك أنك جائعة ñun xamoon nañ di nga ñëwaat moo tax ñu taxaw fi di la xaar léegi nag dund ga ñu wuti woon ñëw na indi nañ lépp indi nañ bale bi indi nañ kii bi mburu mi yëpp ñëw na defaral nañ la mburu ba pare من الذي طلب منكما العودة إلى هنا؟ kan moo wax ngeen dellu si ci man ku leen wax ngeen ñëwaat fi dàquma leen woon ku leen wax ngeen defaral ma mburu sax تعالي سيدتي waaye ñoom xam nañ dañ koo bëgg ndeysaan soxna si ñëwal وكلي بعض الخبز الطازج toogal ca nga lekk tuuti nag cay ñu am kóllëre lañ ndeysaan خشينا أن تكون السيدة جائعة فتحنا بعض الحنطة وأعددنا xalaat nañ nga xiif nag وتركنا أيضا moo tax ñu préparé mburu mi nag pour yow pour nga fe moo tax ñu daal di lay mooñal defaral la ننتظر لنرى السيدة ثم نغادر بعد ذلك moo tax ñu la doon xaar moo tax ñu ñibbi si ndeysaan ñun mënuñoo jëm fenn ah jër woon ngeen del si nag المرء أن يغادر بيته nee na ko jërul ngeen di dem parce que ñoom dañoo waxoon ni kon comme que defaral nañ leen ñi ngi dem ñi ngi ñibbi nag mu ni ah nit du jóge këram mën ngeen a toog xam ne ñoom bëgg nañ القصر منذ الطفولة وحتى الكهولة أين نذهب الآن؟ nee na biñ nekkee xale ba léegi fii lañ nekk fan la ñuy jëm ñun amuñu fenn fuñ jëm حاولنا أن نغادر لكن ñun dañ laa bëgg wax dëgg لم نعلم jéem nañoo dem mais mënuñoo dem ak buñ demee xamuñu fuñ jëm السبل إلى باب القصر دون ما قصد léegi nag même bi ñu demee wuti ke tamit amuñu fenn fuñ jëm pour ci buntu pale bi قياء أمكنكما nee na man soxla naa leen man tamit لا أحد لي الآن bu mënee nekk ngeen des ci sama wet rek
mbokk yi di ngeen xam ñi kóllëre gi ñu am fan lay mujj après incha allah kóllëre gi ñu am kóllëre baax na loolu mbokk yi Al Wafa waaw fan nga demoon nag tey nag foo demoon moom. dama doon daje rek Youssouf ndeysaan cay Youssouf ndeysaan xol ba kontaan na est-ce que gis nga ko waaw gis naa ko de gis naa ko gis gu leer naññ tey waaye maa ngi koy woo waaye dégguma dama ko wooyu Youssouf wooyu ma ko user Steve Youssouf laa ko woo léegi mu dégg ma di ma xool ci biir mbooloo mi mu ne gis na laa wax nag yow dama làq sama kanam ko bëgguma woon mu gis ma ndaxte bëgguma mu gis ma ci melokaan wu ñaaw yi allahu akbar jaay waaye kontaan naa bég naa bi ma jàkkaarloo moom jëmm ji gis ko rek ci laa kontaan kon sa bët yi gis nga ko ak sa bët yi ni mu néewee doole ni mu ne waaw nee na xanaa moo ni sama mbégte mooy avant may balaa may feebar nii gis na ba sama bët yi di làqu gis naa Youssouf ba pare mu ne kenn gënu kaa tedd moom Youssouf kenn gënu kaa rafet ñëpp a kontaanoon ci gis Youssouf nee na ko mbiri nit ñi metti woon na ma ndax ñoom dañoo bëgg Youssouf ma xaw leen a fiiri bëgg gi ma bëgg Youssouf nit mënu ma cee dem nga sama soppe boobu ñu ngi koy màggal ñuy mbég ci moom comme ni may bége ci Youssouf aka ma yàgg bëgg Youssouf aka ma yàgg kontaan ci melokaani Youssouf mbokk yi gis nga Youssouf moom mi ngi ci liggéey bi rek dem leen ca côté magasin ya amul benn yoon muy noppalu ci ittey nit ñi rek walaay ndeysaan yal na yàlla aar ca wattu user Steve boo dencul woon wallaay boo dencul woon ba si bi suñu bàyyi ma yëpp dee nañ nee na ko lii sama war a golo dama kaa war a def am na yeneen njëriñ yu ci am yooyu sax di ngeen ko gis ci kanam cay ndeysaan ñëpp a kontaan ci moom allahu akbar cay ndeysaan mbokk yi yenn saa yi nga defal nit loo xam ne bu la ñaanalee rek mu kontaan loolu ba ñaanal la ñaan gu rëy ki ci topp na ñëw yow juróom-ñaari doom nga am muy léegi nag am nga da nga am fukki kilo ak juróom ndax boobu nekk kilo la or yeeg yëpp am na nga am or ak yëpp mun ko waaw waaye loolu nag am naa ko waaye nag waaye am naa ay nag ak ay bëy ay nag ak léegi nag da ngeen a war a indi kayit boobu nag nga xam ne ñu xam ni état bi moo koy moom léegi. kon da ngaa bëgg a wax ni mën naa gàdde jur gi. ah léegi yow ko da nga xam ne kay état bi da ko war a jënd ci yow nag. ay waay sant naa leen gërëm naa leen mënu musuma xam ni man musuma xam ni sama jur gi mën naa ci sukkandiku pour ma am ci alal am ci dund. mun ko waaw loolu la de. sant naa la cant goo xam ne sama biir xol la jóge cay nee na bu fekkee yoruñu xaalis léegi na ngeen jël or bi ci ñoom bu fekkee tamit yorul or bu fekkee or bi ni mu am demeewul nga jël jur gi rek lu mu la jox rek jëlal pour nga jox ko dund. nee na ko bu ko defee tamit nee na ko ban mooy xereñ bi man technique boobu mënaguma koo maîtriser.
ستفهم لاحقا فلننطلق. nee na ko bàyyi tuuti di nga xam yëpp du lépp lañu mën a wax fii. nee na ko vraiment jëflante bu rafet bi nga jëflante mooy tax nit ñi di bëgg a ñëwaat ci dëkk bi. waaye nag daa mel ni ngeen di jëfandikoo mën ngeen dem ba état ngeen am ci loraange. nee na ko gis nga lu bëri ci liy xew ci ëllëg ci kanam ngeen koy mën a xami. gis nga ñi fi ñàkkoon danañ dem ba tedd waaye ñi fi teddoon tamit doon noggatu niñ dañ dem ba suufe. nee na ko loolu dana am incha allah waaw mbir yi lépp ay soppeeku xam ngeen Yuusuf ñu bàyyi ko xel bi muy doogu dugg si ci pale bi ca buur bi jëloon ko mu koy liiral boobu mu nekk xale bu ndaw mu ni buur bi mën naa liir mën naa bind buur muy liiral buur bi lettre yi ak kitaabul muqaddas nga xam ne mooy téereb soxna saa ngi noonu gis ngeen ko li nga xam ne mooy téereb Égypte waxoon ne ko ni li ma ci jànge daal mooy ëllëg ñi amoon doole danañ néew doole waaye ñi néewoon doole danañ am kattan mbokk yi Zuleyxa gis ngeen ni mu sonne ndeysaan lan moo ko fakkasal ba mu daanu yàllaam ja ndeysaan xam ngeen bi mu demee ci église bi di ñaan gars yi ne ko guddi heure bi kenn du yàlla yi day nelaw labbe yi dañuy nelaw heure bi kenn du leen yee yàlla ji tamit day nelaw muy Amun dafa jël benn yàlla bu ndaw muy Amun moom la defoon ci kër gi di ko ñaane moom la fakka solo noonu. dana koy yow Amun yaa nekk nii benn bis nga nekkoon taxaw sama kanam ma lay ñaan ma dugaloon la sama néeg te yow bis ba ma doon def njuumte la maag ba ma doon def giraawali ga fala la fekkoon. lan moo xew ba mënu leen ci man dara lan moo tax nga mujj ci suuf daanoo ci suuf ba féete ci tànk yi ca nga kaay woon nekk ca kaw lool man xam naa ne dama laa sàggane xam nga ni ku lottu laa xam nga ni mënuma ittewoo sama bopp mënuluma sama bopp dara waaye man dama fàtte sama bopp moo tax mënuma laa fàttaliku ba tey maa ngi nekk borom teraanga nekk borom màggaay bi ma sàgganee sama bopp nag ci laa la sàgganee moo tax nga mujj daanu ci suuf amaana sax sàggane gi man sàggane maa ko tey ndaxte man dama laa màggal ay at yu bëree bëri waaye ma ànd ak loolu lépp ndeysaan waaye yow mënoo ci man dara mënaloo ma dara wala nag ma reconnaîtreul wala da nga nanguwul ni man maa yàlla ji yow tamit yàlla nga ndaxte bàkkaar ba ma defoon amaana ba ma tëjee Yusuf fii bàkkaar ba ma defoon amaana looloo tax nga yow tamit looloo tax samay mbir jëblu woo ci moo tax nga toroxal ma ci kanamu nit ñi jot tekkeetuma dara ci kanamu nit ñi maa ngi nii nga ba tey dafa gindeekuwul waaye ba tey lu mënti doon rek yow yaay Amun rek Amun yàlla ji gën a mag ci Misra ndeysaan te yëgula Yusuf moo tax mënagul a gis ndeysaan xol bi daa muuru waaye tamit kenn mënu laa soppi kenn mënu laa changé yow rek yaa yàlla ji waaye Yusuf dafa laa bëgg a wëlbati nag maanaam dafa laa bëgg a remplacer beneen yàlla muy jenn yàlla ji muy woote ndeysaan loolu la moom mbokk yi dafa réer xamul nee na ndaxte Amun loolu ma wax du moo am ndeysaan xam nga bi muy woo Yusuf pour bëgg a joteeg moom mooy ak moom yàlla Yusuf dani ko yàlla ak may gis mu yaakaar ne yàlla ji lay wax
mu daal di koy muur. nee na Yuusuf nekkul woon lu dul ab jaam waaye tey boroomam fexe na ba def ko mu nekk buurub réew mi. lan moo tax est-ce que jotul ñu màggal yàlla Yuusuf ji di kenn waaye nag yàlla joo xam ni est-ce que jaadu na ñuy màggal yàlla joo xam ni day toroxal ay jaamam. yow lan nga ma defal yow Amun lan nga ma defal laa bëgg a xam. ah yow fi mu nekk nar nga ma poussé ci ma dem jaamu ji yàlla Yuusuf man Amun xaw ma loo ma defal. caay ndeysaan rëccu na de wala yàlla musal ci la yàlla wax xatama allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa. am na ñoo xam ne yàlla moo tëj seen xol yi. nee na ko bii laa jënde woon Yuusuf xam naa ni yàlla Yuusuf moom këyit bii ma yor ci laa jënde woon Yuusuf mu nekk sama jaam waaye Yuusuf tey yàllaam ja ko moom dëggantaan def na ko muy buur. nee na li gën a màgg ci li ma amoon mooy lii waaye ñàkk naa ko tey. yal na yàlla Yuusuf ñoom ñëpp yal na yàlla Yuusuf si rëbb yàlla yu bon yi fi nekk yëpp weddi na nag cay ay waay ak rëbbeel yal na wàcc ci yàlla yi fi nekk. yow da ngaa lot wax dëgg topp gi la Zuleyxa topp moo tax toroxtaange yi dal ko. nee na ko ndeysaan mbetteel ak kersa jàpp na ma. ah man dama bàyyi naa yàlla ji gëm naa Yuusuf. ah nee na Yuusuf day yàlla am rafetal na ci moom. ñuy wax foofu ñan la. ndax da ngaa bëgg ci man dara. sa lekk lañ la andil soxna si. رأيت ماذا فعلت بآمون؟ يستحق ذلك. كان يجب أن تفعل ذلك منذ وقت طويل. ndax gis ngeen li ma def Amun mu ni jeey yooyu nag Amun bi nga ko war a def lii daa yàgg. waaye léegi nan laay fexe ba def wargaru sama diggante ak yàlla Yuusuf li ma war ci moom. nan laay fexe ba am ngërëmul yàlla Yuusuf. nan laay fexe ba am ngërëmal yàlla Yuusuf cey mbokk yi gis ngeen imaan mi ngi commencé dugg ci xol bi nag këyit boobu mu yor moom lañ jaay woon Yuusuf. mbokk Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan ba ëpp ñu ko abonné ba ëpp ñu cay commentaire kon mbokk yow mi seetaan ba pare aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam bësal cloche bi dara bañ laa raw waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda.